voilà bref gars yi maa ñëwaat tey li ma leen war a dégtal ci ay vidéo moo bari waaw vidéo yi ma leen war a dégtal moom yaa beaucoup de vidéo mais temps moo amul dama nekk ci beneen jàpp yaa ma gën a xam mais li ma leen indilaat tey jii nii bu ngeen ko seetaanee seen xol dinañ feex lool. voilà bëgg naa saa su nekk ki nga xamante ni abonné nga ci chaîne bi ngay mën di gis lépp lu ñuy dugal di ci mën a am mbégte ak kontante te ku abonné gul nga abonné te ku seetaan vidéo bi nga like partagé loolu la ngeen di ñaan yokk leen ñu doole voilà ñu mën di dox ci lu ngeen bëgg dina indi actualité. voilà tey nag dañ leen di demal ci région de Thiès voilà Thiès course mbaam bi nga xamante ni amoon na fa démb wër na réseaux sociaux yi gars yi ñu koy coow voilà mbaam bi nga xamante ni nag moom lañ tuddee Modou Lo mbaam bi daal vraiment mbaam bi course bi dafa départ rek mbaam bi moom lànk ne du dem ba ki nga xamante ni xale bi nga xamante ni moo doon conduire mbaam bi moom dafa mujjee énervé wu ba di tëkku mbaam bi waaw di menacer mbaam bi nee na nag mbaam bi moom buy lekk day njëkkante te mbaam bi course bi départ na mbaam bi lànk ne du dem booy bi ci nopp mbaam yi la mujjee jaar wàcc ndax mbaam bi lànk ne moom daal du ko dawal boobu la course bi nga xamante ni amaana mënoon na fa gagné benn weccet gars yi kon daw na yaram xale bi dafa triste sax boo koy seetaan nii da ngay waaru xam ne mbaam rek la mën a doon voilà jikko mbaam la wone mu ngi koy taral di ko jox muy lekk tey ji ni mu ñëw bëgg liggéey ak moom mbaam bi lànk ne moom du dem. course bi nag drapeau juin bu ca Walfadjri moom daal defe naa ma drapeau bi daal moom lañ ko tuddee woon mais course bu neex bu doy waar waaw boo seetaanee mbaam yi buñ ne bëreet nii jaar gauche nii jaar droite mbaam daal mooy mbaam xale bi daal moom xam naa ne bës bi moo ko yenu affaire bi triste na trop gars yi moom waroon nañ ko créer cagnotte moom wala ñu jéem ko defal dara ndaxte moom mbaam mi jotul daw énervé wu na tëkku na mbaam bi est-ce que du rey mbaam bi Modou Lo yow na da ngaa mën a bëree mbaam bi nag moom wax dëgg yàlla waroon na jël jikkoy Modou Lo sax di moins voilà ma am jom ci lépp loo songu daan ko mbaam bi waroon na xool foofu nag ba dawal la course bi ba gañe ko ba nga jël pay waaye xale bi daa mujjee énervé wu nee na Modou Lo la tuddee mbaam bi voilà loolu lañ leen bëgg a indil nag tey jii nii ngeen xool ko siifur ko xam naa ne ay ree dong la nag tey après ku seetaan nga like partager vidéo bi yokk ñu doole gars yi M3 TV Pro lii la leen indi la tey. lan la. Ame Ndiaye. loo mer. teel mbaam mi teel loo mer. daa bañ a dem. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. merloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si Ame Ndiaye. bu dee lekk day njëkkante. ñoo ngi ko ci course mu def la nii. maam la nag comprendre ko. Mbambe sax moo ko gën. da ngaa mere sa mbaam mi. parce que suñu ñibbi yoo xam saw fii yëpp mooy gaañu. déedéet booy kaay booy. non dafa mer booy teel kii booy. mbaam mi gisuma ko mbaaw. indil ma ko indi ko. booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek. daa gis mu ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga. waaw. mbaam mi sa xarit la bu jor ngay dem di ko dóor gis naa la ngaan bu ñu àggee fii yëppay gaañu bul def noonu dégg nga. waaw. léegi nu mu tudd. Ame Ndiaye. mbaam mi nu mu tudd. mbaam bi Modou Lo. waaw Modou Lo nag goreel rek may na la ndam na jërëjëf dégg nga. kaay ñu xooli pee ba. Modou Lo boobu maa ngi ko doon defal intervention ndax borom mbaam mi dani ko buñ ñibbee di nga xam lépp dëgg la. foofu la wàcc nag. troisième prix. Ami Balla Tall lañ ko tuddee. sur 20 mbaam. ñu ngi noonu. gars yi dem leen abonné Ndanane TV. après ngeen am intégralité bi en 12. site d'information ak d'actualité. aywa mi ngi noonu Cheikh. wërë wa dem na këng mbaam ya départ nañu. xoolal moo yiitoogul de. xoolal kii tëjal fii suñu kaw la jëm. Cheikh
kële moom tegu na ci yoon xool ko yàlla bu ko ca dugg ma nga ca kanam ma nga ca kanam ma nga ca kanam am na mbaam mu ne ca kanam bàyyil ma yii ci ginnaaw jër ñoo xool xoolal kii dëpp di ñëw ci ñun am na mbaam moo xam mi ngi dëpp ñëw ci ñun seex kaay mbaam mi moo jël fee. seex kaay non à tout moment mën naa jël ndaare seex kaay seex jëlal seex kaay nii seex ñëwaaleel jël di ñëwaale man première bi laay xaar xoolal léegi ñoom ñaar ñëw nañ bay waa jàk si daa del xool ay waay arrivé na kaay kii arrivé na kaay seex kii arrivé na xoolal ma ñële seex xoolal ma ñële première ngoog ah très bien aywa yàlla bu la cat dugg ci diggante bi dëpp na xoolal fii léegi nag mu des kële ca kaw am man bàyyil ma pay xoolal ma ñële ña mujj rek xoolal ña mujj xoolal kii nëg ba xoolal mbaam mi nëg ba course bi jeex muy jaag njàmbaar moo yaa yeex a daw non barke alxuraan mbaam xoolal fi kële moom ba tey ma nga ca coono ba rek kaay seex kaay seex xoolal kii seex xoolal kii seex ndaysaan da koo mere seex kaay xoolal kële moom daa wàcc wommat moom kële moom daa far wàcc wommat li mu yor xool nga ko kee moom daa far wàcc wommat gis nga ko wommat sax tax koo jël daa mer kaay seex kaay seex daa mer lan la ah Ame Ndiaye loo mer teel mbaam mi teel loo mer daa bañ a dem daa bañ a dem waaw moom muy course di bañ a dem ndax la maa xam merloo na la torop su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si Ame Ndiaye bu dee lekk day njëkkante nga indi ko ci course mu def la nii mbaam la nag comprendre ko mbambe sax moo ko gën mbambe sax moo ko gën da ngaa mere sa mbaam mi barke suñu ñibbi yoo xool sa fi yëpp mooy gaañu déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indil ma ko indi ko jeex na nag booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis mu ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga waaw léegi jeex na mbaam mi sa xarit la bu jëru ngay dem di ko dóor gis naa la ngaan bu ñu àggee fii yëppay gaañu bul def noonu dégg nga waaw léegi nu mu tudd Ame Ndiaye mbaam mi nu mu tudd mbaam bi Modou Lo nag goreel rek may na la ndam lu na jërëjëf dégg nga kaay ñu xooli pee ba Modou Lo boobu maa ngi ko doon defal intervention ndax borom mbaam mi dani ko buñ ñibbee di nga xam lépp dëgg la kañ dem ci gi ana première bi Cheikh kañ dem fële ana première bi Cheikh ñëwal fii toj na ana première bi nu mu tudd ñu dàq ñu. waaw loolu du warul dañuy jëlee première ñu dàq loolu du yoon. chaque at dañuy raw barki yàlla bi ma ñaari at mu koy jël ku bàyyi boobu tourné wul laa si kaas bi. lii du yoon du bëre xoolal lii du yoon ñetti at yi ñu ko def yëpp moo yëg coupe bi ku bàyyi kër ga xoolal bugul jaam lii du yoon du dëgg dem leen ngeen bind recours kaay Cheikh dem leen bind recours jëmal ak sa mbaam mi ne ana première bi ana première bi boy loo jël. troisième la jël. troisième macha allah waxtaan ak moom ak a gaaw moom mën a daw moo jël troisième muy Mamar. liw Mar moo dagg troisième. loo jël yow. ah man dawaguma si kanam laay daw. mi ngi noonu des na benn course kon. boy bàyyi leen boy Cheikh kaay nii wéerul ci barrière bi. léegi nag luy mbaam ci dëkk bi ñëw nga nag léegi tey. léegi nag Cheikh liy mbaam lépp xale indi nañ ko ci course bi course bu mujj baa ngi nii nag léegi
non Cheikh xool Cheikh kaay nii rek. Cheikh ah nga ni. sama mbaam mi jël 3e waaw sama mbaam mi moo jël 3e waaw c'est que mbaam mi danoo mën a daw 4e 5e 6e 5e bu may Sonko mooy Diomaye nii. jërëjëf Cheikh léegi nag ah. course bi nee na. sama mbaam moo jël premier kii wurul sama mbaam mi moo tudd Ousmane Sonko. am na ci koo xam ne moom dañuy mbaam bu ma àggee kër ga. am na ci koo xam dañuy mbaam bu nu àggee kër ga. bi soobee yàlla sa fi yëpp dina yàqu. ay dóor la ko. ndànk rek. taxawal maire kay. acco jërëjëf waa Sénégal jërë ngeen jëf waa àdduna waxoon naa leen wërëw a dem na këng ñun nag waa Ndanane TV def nañ déplacement au cœur de l'événement comme ni ngeen ko bëggee woon rek fexe ba woon leen Ameth Ndiaye ndax yéen a ko doon demandé ci commentaire yi di sàkku ñu gis ko tey nag wër nañ depuis 3 heures ñu ngi wër fan la dëkk waaye yàlla dogal na fexe nañ ba gis ay parents fexe nañ ba fekk fi mu nekk moom nag ak Modou Lo ñu ngi nii Modou Lo mi ngeen doon demandé mbaam mi li leen di njëkk a wax rek mooy lim doon wax naan meroon ba naan ko suñ àggee sa digg ginnaaw gi lépp day yàqu moom la njëkk a superviser loolu lépp amul li lay wan ne xale bi tollal na ci état boo xam ne maanaam meroon na à cause que ni jomam ak ngoram moo ko poussé woon ndax dafa nekkoon ci benn concours boo xam moom ak nawleem la yàlla dogal li mu yoroon mala la bañ demul mu gis ci boppam ba tax mu waxoon yenn kàddu yi loolu nag defoon buzz ci net bi à travers le monde entier ñëpp gis ko yàlla dogal na moom semaine bii moom Ameth Ndiaye mu ëpp buzz ci Sénégal ñëw nañ ci këram nag fekk fi yaayam ñu wax ñu ahlan wa sahlan dugal nañ ko ci kër gi comme reine nag comme roi aussi ndax estaram ménagère am bi di magam nekk ci kër gi moo ko accueillir fële famille yeewu mbaam mi indi ko ci biir kër gi mu toog léegi nag dañuy ànd ak ñun ñu dem toog seq ak yaayam waxtaan mu xama ñu dëgg-dëgg kan mooy Ameth Ndiaye mbokki topp lañu dem ci biir soxna si maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay di wax bisimilah rahmaani rahim rek di sant yàlla bu baax di sant suñu wéeju man ma yaay Ameth Ndiaye mu nekk nag koo xamante ne nii xale la mais xale bu am jom la wax dëgg yàlla lii nii daf maa bett sax ndaxte bi muy dem sa course ba yàlla xam na ne yëgu ma ko papaam yëgu ko ndaxte moom Ameth Ndiaye mii dan ma koo may mu nekkoon ca daaree buuba waaye dafa bëgg jur ba mbaamam mii mu yor tey ba muy dem ca course ba wallaahi yëgu ma ko may ñaanal ko yàlla nag comme moom yàlla dafa def mu bëgg ay jur bëggi mala bëggi xar lu ne lay yar ci lu ne lay dugg mi ngi nii ma koy ñaanal yàlla nag comme lii bett na te nit ku nekk sa doom la mu bëgg rek moom ngay bëgg dañ koy ñaanal yàlla may ko ci mu gën a am lu kawe njortam wax dëgg yàlla. yow mbir mi noo ko gisee kañ ban moment nga yëg ni Ameth Ndiaye dem na ci course ba. sama doom wujju peccor gu ñu koy wax papa ñaan moo jékki-jékki ñëw ni ma taawa xoolal Ameth Ndiaye mën na ko kii kana mënu ma daa demoon ca course ba mën na ko laa ilaaha illallaah gone gi kañ la dem te yëguma ko danoo xëy suba ñun di ko wër papaam lay àndal di dem ca fas yi ndax papaam daa yor ñaari fas ak benn mbaam waaye daal gone gi moom daal macha allah rek yal na yàlla lafal ko cat man loolu rek laa koy ñaanal yàlla lafal ko cat sàmm ko te yiir ko ndaxte man mii moo ma gënal doom yi ma jur ci sama biir bi leer na sama waa kër mii ma dëkkal Ameth mii dama koo bëgg ndaxte dafa doon xale bu am jom day bañkat la yàlla xam na ko li nga gis ci moom looloo ne ci moom yal na ko yàlla fal cat nag yal na ko yàlla fal cat
mais ci njëlbeen da nga ni yaayam par la suite nga ni doom yi nga jur sa biir loolu lañ ci mën a leeral maanaam yow dañ la ko jox rek. dan ma koo jox moom mii taalu bi la ñu jox ma ko yaayam génn àdduna Cerno Buuba mi ko yor di sama xaritu borom kër di mbokkam guddeeg bëccëg suba ngoon dañuy gisee di ko romb ca daara ja moom mii ñii ñu bari ñu fi nekk ñoo bokk daara moom Ameth Ndiaye mii ñii fi nekk ñu bari ay nawleem la ñoo bokk daara ba muy dem ca course ba laa wax nii wallahi wal azim yëguma ko man damaa jékki-jékki rek papa ñaan dikk ni ma temps wa xoolal diw mi ngi nii ma ne ko kii kana mu ni ma diw acca bës ba taxaw ñu commencé di ko gis sama borom kër démb ba 4 heures du matin ku nekk da koy woon naan ko mën nga fee jaare nangam mën nga fee jaare nii nangam ak nangam topp ko téye ko mi ngi nii yan na ko yàlla fal cat rek waa ustaasam tamit dama koy gërëm di ko sant ndax ci sa kanam laa ko woowee ndax man du ma def lenn la nga xamante ne nii du ma ci am ndigal ndaxte ku ma yedd laay bañ ndax joxe dafa yéeme te dan ma koo jox mu nekk koo xamante ni moom mii jooyloo na ma su ma xëyee suba ci kër gi gisuma ko wallahi wal azim damay jooy ndax dama am ci moom ñeewantal dama koo bëgg te yàlla tax mu ma gënal sama njaboot gii ma jur dama koy ñaanal yàlla nag yàlla sàmm ko yiir ko ni mu ñàkk dee xam dara nii ndey saa nekk xale yal na ko yàlla sàmm rek te yiir ko ci barke yonent bi waaw loolu rek. course bi mu bokkoon mooy 3e rang bi 20 mbaam la woon moom daanaka benn course moo nekk ci avant ndaare bi mais yàlla jox ko lépp mu mel ni moom moo jël pay maanaam daanu mel ni yaa daan loolu bañ jàngat nga ci mën a indil gis nañ tamit mbaamam da doon bañ a daw comme ni nga ko waxee mu jàpp ci di dóor am lu mu yëg jom jooju ak ngoor googu loo ci mën a wax. loolu ci moom la ne moom Ameth Ndiaye bi loolu moo wane ca course ba wallahi wal azim dafa ne si moom bi nu wooree ba am juróom benn fan sama rakk bu jigéen bu dëkk fay ñëw yéen fanaan si fii seet si nu danoo jékki-jékki ni ko waa ana diw ñu ne ana diw ñu ne ana diw ñu daal di ko nekk dama nga sa bitti di wëgg mbaam ba nekk ca mbaam ma daa am benn góom bu mag mu koy faj ak yooyu necca sonal ko mbaam ma wékk koo xam ne mu jóge fële riir rek di naju ndey sekk ni ko waaye diw fu jóge mu ne mbaam mi moo ma wékk fii ñu ne ko noppil massa ay diw mbaam mi dina la rey buy dem ca mbaam yi duñu xam ay gune gi yal na ko yàlla sutura man lii moom bettu ma waaye nit ku nekk na dañ naan li nga bëgg xañ na sunu borom ci la lay wuyu lii moom bëgg-bëggam la damay ñaan ci yàlla rek na ma ñëpp jàppale Ameth Ndiaye mi lii mu bëgg bu ko kenn critiqué na ma si ñëpp jàppale ndax lii la bëgg te man njottu naa ne dina am jàmm wallaay lan nga mën a wax ñi nga xam ni ku ci mel ne Omar Bawo ñu ngi koy nuyu bu baax moom ku mën social la ku mën a def lu baax la te ku mën a préparer ay jockey la est-ce que gisoo xale bi ëllëg mën na doon jockey international parce que tamit coursekat la parce que jël ndaare ba pare mer loolu coursekat moo ko doon te bëgg na jur ban message ngay lancer pour Omar Bawo dégg ko ak mbaam mi nga xam Modou Lo la ko tuddee roi des arènes ban message nga mën a wax ci ñoom. waa Omar Bawo nag dama koy ñaax ci sama doom ji rek mu tegal ma ko loxo ak ñu mel ni moom ndaxte lii mu wane nii ak li mu dund ba tey yàlla defal ko lii macha allah rabbi lu mu bëgg la lu mu gëm la ma bëgg rek ñu tegal ma Ameth Ndiaye mi loxo jàppaleel ma ko ndaxte tey bu ko yàlla defalee jàmm tey ba mu toll fi mu bëgg a toll fi ma bëgg mu egg fa moom mu egg fa sama ndam lay doon sama sak lay doon ndaxte doom dafa yéeme surtout jun la jox ñii mën ne dina baax ñii ni du baax damay ñaan yàlla nag mu baax ba ñëwoon ni du baax yàlla def tey ñu gis ci moom la kawe njortam tey fi nu toogee di waxtaan ni sama doom bi jigéen bii di togg dafa am benn homme de tenue bu ko woo ni ko diw na nga téye boy bi téyel boy bi bu baax ndaxte man homme de tenue laa te li ma gis boo ko téyewul média mën na koo jël te doo ko yëg waaye mi ngi nii buy dem di toppi mbaam mi duma ko sax yëg waaye dinaa ko téye ci kattanu yàlla ba ñu mel ni Omar mii jàppale ko ndax su ma saw ñoo teg ko loxo jàppale ko waaw loolu daal bëgg naa ko. léegi nag SR bi faa nga wax ñaari baat ndax fi ne moom Sénégal gépp gis nañ li ñu lay njëkk a laaj nag mooy la nga waxoon Bamba mbaa defoo ko bu ñu demee bu ñu ñibbee kër ga fii yëpp ay nekki góom mbaa defoo ko. déedéet def moo ko de. Ameth Ndiaye maa ngi lay nuyu ana Modou Lo. Modou Lo moo seen kër moo àll ba. moom mbaa mere nga ko mere woon dañ na. waaw.
ba nga dikkee loo ko jox mu reere. dugub. ak li nga ko mere woon lépp jox nga ko dugub. léegi sigil ginnaaw loolu lépp jàll na Sénégal gépp ñu ngi lay seetaan lan nga bëgg a doon. man Zoké. Zoké mbaam wala Zoké fas. Zoké fas. waxal ak sa papa Omar Bawo Junior mi ngi lay dégg loo koy wax. ah. Omar Bawo mi nga xam ne moo yor Zoké yor naaru góor yi ci course bi lan nga koy wax. ma ne ko jàppale ma tamit nekk Zoké. mu nekk Zoké am. yow da ngaa bëgg ay fas ak mbaam de ah. waaw. lan moo la boole ak ñooñu lan moo tax nga bëgg ko. dara. xam nga ñaata at nga am. 10 ans. an sa yaay. daa gaañ. nu mu tuddoon. Raamat. fan la dëkkoon. Fuuta. sa papa nu mu tudd. Duwa. léegi kan moo la yor fii. Taawa. sama yaay mi. sa digganteeg moom loo ci mën a seede. ah. loo mën a wax sa digganteeg moom ni mu la yoree. feebar jël suñuy daara. bu jël mu indi ma fi. lan la lay defal ci kër gi. moo ma sang moo may def lépp moo ma jox lekk. mu ngi lay toppatoo bu baax. waaw. loo koy ñaanal. mu am xaalis. ndax soo màggee ba yàlla dimbale di nga ko jàppale moom mi. waaw. loo koy defal. ma koy liggéeyee. léegi sigil nag léegi nga tàggatoo ak waa Sénégal lan ngay wax waa Sénégal ak lan ngay ñaan ci réew mi. dara. mi ngi noonu Cheikh. Baye loolu la tudd wala Ameth Ndiaye. Bay di ah. Ameth Ndiaye bi lan moo indi Ameth Ndiaye bi soxna si dëgëral tuuti lan moo indi Ameth Ndiaye bi. waaw Ameth Ndiaye bi ma ne ko bay di ndax yow Ameth Ndiaye nga tudd ak lan moo tax nga dem tudd Ameth Ndiaye mu ne ma damaa bëgg su ma eggee foofu dañuy bindu te ma eggee aw ma kenn xamuma fa pour ma dugg ci course bi ma gis foofu benn boy bu tudd Ameth Ndiaye ma laaj ko mu ne ma Ameth Ndiaye laa tudd nee na mu ne ko bindu nga mu ne ko waaw mu ne ko xaaral ma taxaw bi ñu ñëwee laaj ko ñu ko yow noo tudd nee na mun la Ameth Ndiaye ñun looloo ko dugal ci course ba tey mais bu deful woon loolu du dugg ma yërëm ko. ay pexem la def ba dugg ci course bi. koñ bi fii yëpp béy di mbaam nañ koy woowe béy di mbaam mi ñu morom yëpp béy di mbaam nañ ko tudde man nag yàlla moo def ma yërëm ko. waaw dëgg la nga wax xam nga yor doomi jàmbur mu gën la sa doom yombul yow da nga am ndam fi mu toll nii ci béy di bi ndax lu mu am tamit yow la ndax bu fekkoon ñëpp ni ñu teyee ci moom noonu nga teyee ci moom kon du nekk fii ci kër gi ba télévision yi di ko fekk ban message nga mën a wax rek ñu jeexal mbir mi ak sa borom kër gi nga xam ne moom lay topp. sama borom kër Mama Sall di ko baax ku jaboote jàmbur ñett doom rek la ko yàlla may sa àddina waaye dafa jaboote jàmbur baax lool te yaatu ndeyam gaañu baayam gaañu man may soxnaam ñu ne ci kër gi dëkk samay njëkk yi nekk fii ñu baax lool tulay ñaan ak ñoom mëtal ak ñoom xabi macha allah béy di mii di seen ay mbokk di Haalpulaar man olof laa dib géwal Mama Sall takk ma ñëw fii yàlla boole ma ak ay dong nag waa Aroona mii oustaz Aroona Ba ay dongaam sama kër gi lañ ne may seen ndey daara yàlla moo boole taalibe yi béy di mi yàlla moo ma ko jox cenn boobu yëkkatiwu ko teg ko sama loxo commencement di mais yàlla moo ma jox béy di ma téye ko bëggal ko sama bopp te yàlla rek tax yàlla rek moo ma seedeel ah may sant yàlla nag di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla eggali fi mu bëgg a egg jàppale gi ngeen ko bëgg a jàppale yal na sunu borom teg loxo ak njaboot gi ma jurul yépp ci barke Seydina Muhammad xëy naa fajar di toog fii ba tàyyi sama yarongoñ di dal ci sama dënn ndax béy di su ma xëyee suba par des fois day jékki-jékki rek dem ma di Sall ana béy di mënu ma ana béy di mi ngi nii toog di ma dégg sama xol bi tooy ma wër gisunu mais yàlla sunu borom mi day jékki-jékki rek ndeysaan daal indiwaat béy di foo nekkoon Ameth Ndiaye foo nekkoon
mu ne damaa demoon Gambie kër Gambien yi daaree Gambien yi Sall dafa xam ne dafa bëgg mbaam ba du ko jëndal mbaam jox ko kon nag maa ngi si sàkku ndimbal di ko jàppale te xam ne njëriñ la yaayam génn na àdduna yàlla moo ma ko jox ustaasam tamit gëm yàlla dëggu ci gëm yàlla googu jox ma ko delloo ma ko sama kër gi lay fanaan bu événement jotee ma la ma mën ak la ma mënul ma yëpp ma jéem ko ci man ak sama borom kër sama doom bu jigéen bi ak sama doom bu jigéen bi kii moom da koo bëgg balaa xujja mii di ñëw fii. moom mooy ménagère bi sax. mooy acca moom dafa bëgg béy di te yàlla rek tax mi béy dee ngi nii par des fois da koy dugal ci paan di ko sang ba mu set ni ko da ngaa tilim sa tànk yi nangam nga topp rin mu taal bi bomb ko ba mu set mi ngi nii di ma dégg kon yàlla moo ma ko jox man te nag am na lu ma sunu borom xamal si moom tuuti dama koy ñaanal yàlla rek dama koy ñaanal yàlla àddina nag dafa metti xam nit dafa jafe mais sunu borom bu la xamee rek te yow nga xam sa diggante ak sa borom da ngay sant yàlla teg lépp ci loxo yàlla sama borom kër nag sant naa ko bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di sant cenn buubu nag bu baax ak cenn bay di mi ni ko tuddee waaw di sant sama njëkke yi tulaay ñaan ñoom xadi ñaan mëtel macha allah xabi ñëpp sant naa leen gërëm naa leen sama jarbaatu jëkkër yi di gërëm Moussa Thioune di gërëm acca xam ñoom ñëpp acca xujja Ferdinand Gilbert macha allah sama njaboot gi yëpp ak ñoom Baye Assane ak ñoom ñëpp sama doom yi ne fii su ma limee rek juum bëgguma lim bay daal yàlla moo ko def lii moom dafa nekk star avant tey mooy lii di am bu ànd ak Sall ci sereet bi Sall day mujj jaaxle fu mu romb bay di mbaam bay di mbaam bay di mbaam rek lay dégg yàlla moo ko bindee noonu waaw sant yàlla. mi ngi noonu kon jaajëfal nañ ñëpp ah. bay di tey bay di ngay dégg gars yi Ameth Ndiaye bi lan xam de ah. aca moom moo def stratégie am bay di la tudd mais dem ba ca course ba xam ni bu waxul Ameth Ndiaye la tudd c'est parce que am na benn xaritam bu bind woon comme turu Ameth Ndiaye te coursul xam naa selon mu remplacer ko par noom moo tax mu ne Ameth Ndiaye la tudd loolu nag expérience la stratégie la kon xale yi nañ di leen bàyyi xel bu baax a baax bëgg-bëggam nag feeñ na ci vidéo yi donc ñu ngi tàllal loxo waa Sénégal gépp li nga xam ne moo war kilifa yi ci gone yu ni mel ñu taxaw ci ñun nag am na lu ñu ko bëgg a defal ñun waa Ndanane TV mooy bëgg nañ ko ubbil benn cagnotte boo xam ne nañ bàyyi numéro ci bas écran bi képp koo xam ne béggal na la lu mu ndaw mu ngi nii jirim la suma juumul jirim la te raay bopp jirim lu am solo la bëgg nañ fee ñëwaat te ban fiy ñëwaat bëgg nañ fee indaale enveloppe bu mag numéro bi mi ngi noonu ci bas écran bi ngir ñu jéem a jàppale béy di mu am benn départ boo xam wala au moins kër gi am dundin boo xam ne na xam ne béy di bi moo fi dugal deuxième ba mooy di tàllal loxo mbaamam bi Modou Lo la ko tuddee woon roi des arènes suñu papa ji nga xamante ne mooy Omar Bawa Junior ak ñi nga xam ne yor course yëpp ñu ngi leen di boole xale bi képp ku ñu ko mën a tegal loxo ngir avenir am ñoŋ yàlla nga ñu ko defal bi jaay na Moustapha mbokk yi Ndanane TV nag lépp lu mu dugg rek da ciy toppaat bu baax a baax ngir mu am suivi nag mooy lii fexe ba wan leen fan mooy kër ñu mu Ameth Ndiaye ak waajur bi ak moom mooy kan te yaayam ji nga xam mooy yaayu daaram wan nañu ko donc ñu ngi jaajëfal ñëpp di jox di daje feek ay bés mbokk yi jërë ngeen jëf